بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. maa ngi dokkeel sama bopp njëkk waaye di ndokkeel mbooleem ñi nga xam ne ñu ci suufu baas bi alxuraan indi leen fi nga xam ne du man maa leen fi indi waaye alxuraan moo leen fi indi wuy ji mën la ñàkk ndax woote yi daa bari waaye kenn wuy jiwul woote bu gën a rëy kaay diglu waxu sa borom yaa ayyuha alladina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli ida daakum lima yuhyikum baatu lima yuhyikum du dund boo xam ne mooy bi nga bindaale ci barab bi waaye geneen dund la boo xam ne sa xol bi la koo soxla ndax yàlla daa doon nit ñaar yi nga xam ne ñoo amee ak dundam ñaar yëpp asamaan lay bàyyi ko am ndox la yàlla lay wàcce gàncax sax doomu aadama di ko dundee am ndox la yàlla lay wàcce mu jaar ci miir yi doomu aadama di ko naan loolu ci aw yaramam la jëm waaye itam malaaka moo jóge asamaan indi waxyu loolu mooy dundal ak ruuxam mooy dundal am xelam mooy dundal ak xolam loolu nag mooy li ñu doon diglu bi ñu xëyee ba waxtu wi saa yu doomu aadama diglu day yëg ne kàddu gi muy dégg doonte daa jaare ci ak gone kàddu gi kàddu boromam la loolu moo tax ci xol ba la jël ñoo ngi sant yàlla bu baax a baax mi nga xam ne daf noo sagal rek ndax moom yàlla sagalaate doon lay def saabu seetlu yàlla sagalaate doon lay def ndax gannaaw yow dana ngaa mën a def dara dana cay dimbale ba yeggal ngëm yàlla li nga xam ne mooy cosaanul ci lépp lu baax moo la ko bëgg loo kéefar li nga xam ne mooy sababu yépp alkane moo koy bañ loo xabbaba ilaykumul imaana wa zayyanahu fi qulubikum wa karraha ilaykumul kufra wa fusuqa wal isyan ulaika humu rashidun nam tegi rek mooy noona foofu la ñu la may am yàlla day sagalaat rek ndax bu ñu naan Xaadim Rasiid moo jiite Daarul Qur'aan sallahu xaadim daa nekk te kanam dong waaye kon yi nga xam ne ñu doon tari am na ñu leen doon jàngal te sax ñi nga xam ne yàlla da lay sagal mooy dongo bi dañ naan yaa ko moom xelal waaye dëgg moom moo doon jàng yow da koo sa rek bàyyi ko muy jàng xel ma nga xam ne mooy téelam jàng xel moom mi borom bekk ko moo tax borom bi nee na man ma xamle alquran arrahmanu allama alquran arrahmanu allama alquran alquran yooyu tax ko bii la arrahman moo xamle alquran waaye nag gannaaw moom boo laalee ci ay biram tuuti rek mu daal di yëkkati daal di gërëm loola ak cant la ci njëlbeen ak cant la ci mujj yàlla sa borom musal ci wanewu yàlla musal ci damu yàlla musal ci def ba noppi bëgg ñu déggaat ko li gën a jafe àddina mooy def loo xam ne sa borom dong mooy tax te loolu mooy tax ñu mucc boo gisee tari yii nii àddina indi na ko lu baree ngi ci lu baax lu baree ngi ci lu mën a soññee waaye lu baree ngi ci itam ci lu mën a gaañ doomu aadama
lu bari ci loo xam ne mën naa indi doomu aadama musiba ndax li gën a jafe ci àddina mooy ak sellal muy def ngir yàlla te loolu doomu nag lañu sant wa maa umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu diin moo tax noo ngi sàkk ci mbooloo bi ñu maase ñaanal ñu li ñuy def suñu borom doom mu tax suñu àddina suñu itte yàlla na doon wut ngërëmul yàlla na ko saxaaba yi daan def rek yabtaxuuna fadlan min allahi wa ridwaana daara ji nag li ngeen fii gis tàmbalewut fii ba muy tàmbale di door ab liggéey la boo xam ne ci suñu wajur la tàmbalee sama wajur moom woo ci ab téléphone ne ma Xaadim ñëwal doonte benn dong ngay tàmbalee fekk boobu am na kër bu mu wee ba fay fañ ñetti weer ma ñëw mu daal ne ma fii laa bëgg nga tàmbalee maa ngi fàttaliku ngoon bu jot daara ñëw ci daara ji day toog ba yàgg mu daal di tàllal leen nu tàllal mu ñaan dem jël sama wajur bu jigéen ne ko demal fa Xaadim jàppale ko ca dongee loola sax sëñ si xana si mii bi ma ñëwee Mbàkke loolu la gën a dëgëral sama wajur ne ko loo xalaat xam nga kàddu si mu dëgg dëgg noonu dañ koy dëggal loolu moo tax mu nekk fi noonu doon na nemmeeku daara ji di ko bàyyi xel ba fàttaliku naa sama yaay ñëw mu ne ko mbaa donga yaa ngay doon leeku mu ne waa daa mel ne sax donga yi dañoo gën a bari am na ñëw ci ngoon bi di ko diglu mu ne ko kon day tafsiir noonu la ko wax ma ñëw ne ko jàpp ab loxo mu ne ma da ngay tafsiira ma ne ko waaw mu ne ma indil ma ko ci saa jàkk ji maa ngi doon ragal sax mu bàyyi loolu waaye noonu la ko wax amoon ci ñun yaakaar yàlla mu yaakaar ji des sëñ Mor Baal metti njaareem nee na ma sa bàyyi di fanaan ne fii faraan boo xam ne gannaaw yàlla am yaakaar ci yow rek a mu fanaan moo tax bi ma jàngee ba ñëw itam saa su nekk rek luy dëggal yaakaar doon lay wane loolu moo tax ñun waa kër suñu Rasiid moo xam sëñ Cheikh Rasiid la moo xam sëñ Alhaji Rasiid la ak ñeneen ñëpp maanaam damay wax ne su fekkoon ne kenn ku nekk daa xëy di def jëf ju baax man dama jàpp ne ba ngoon jot maanaam duñ mën a def yam daan def ci lu baax ci yoo xam ne xam na dafa maa wax ne di benn bis ma ne kon ci man li ma xam ndax mu gaañ fu gën ku mel ni moom koy gis ko dafa ko gis dëgg la rek maanaam ñu baax ñu bëri lañu lool sax ndax yàlla daa bëri rek waaye man de nit koo xam ne na mel la mel fii bëgg lu baax ak lu baax ñor ko sallaahu gisaatuma man naa am nag mi ngi fi neen ak yeneen ci ndax damaa dund ak moom te li ma dund am na ñu ma gën a xam fuuf moo tax damaa yaakaar ne lii am meññet dong la bëggal nga alxuraanul karim ak daan ci soñ lii ab meññet rek la te yàlla yàlla ko xaw daara ji mi tàmbali noonu la doore ba ni ñuy mbàkk bi ñuy mbàkke maa ngi fi ànd ak sëñ Abou Niass mi nga xam ne moom ma nekk la lay toog am nañu mokkale si ci loxoom mel ni sëñ Cheikh bi di jàng alxuraan ci moom la mokkale ak sëñ Fallou Pouy mel ngeen di gis moom la mokkale daara ji xawoon rek waar loolu ndox néew fa courant néew fa ni wuti ndox Touba courant moom boo bëggee saa sa appareil sax dañuy dugg ci kër yi nga xam ne moo dana ñëw alhamdulilah tey lépp la fa bàyyi mu si nee na lu fa néewul nekk ko fa lu fa néewul nekk ko fa ku ñuy wax lampa ñëwoon te kër ga di seet suñu faara bi génn ne ko daa mel ne dafa nekku de nekku fa mu ne ko bindal ma baatu ci suuf mu bind noonu kaa faa nekku fa mu ne ko bindaatal nekku fa mu bind nekku fa ñu bokk di bind mu ne ko luñ la wax nekku fa léegi mu ñëw luñ la wax nekku fa soo ko liggéey foofa ngir yàlla léegi yàlla fekk la moo tax courant ma fekk nañu fa ndox ma fekk nañu fa ba fii nga xam ne moom la ñu naan tey muy laaj xam-xam yoo xam ne dañ koo duppee moom moo xam ne ñaan yàlla jaama ja waxtu nekk muy jëm fa moom man koy sant mbooloo bi yëpp ñu ñaanal daal xam-xam bii nga xam ne moom lañu tuddee suñu ko si yàlla yeggale ko fa mu bokk ci daara yi nga xam ne ay nit dañuy jóge ci bitti di ñëw di jàng xam-xam jóge Mauritanie ñëw fii di jàng xam-xam mën naa nekk baax
duñu sax jinne wala mboolem raison yi nga xam ne lañu wër di ñëw di jàng ci xam-xam loolu mën a nekk la yàlla ko yàlla sax nañ sax di ñaanal suñu jubluwaay weesu jàngale alxuraan ak yar nit ñi ca lanu jàng te xam ko li nga xam ne xam nañ ko muy lu jëm ci alxuraan ak njàngale ku baax ci salaam salaam loola ci laay tënku saa dundu ndax bëgguma koo teggi di wuuteeg sama borom yàlla ëllëg man maanaam nga def da nga koo xamoon te defoo ko wutuma ngërëm kenn kuy dox ci ko suuf si kii nu dendal suuf si te baaral mbaar mi nga xam ne amul kenn kooku dong laay wut gërëm su ma ko amoon tey tam wóoru mën naa fi bay ko su ma wóorul waaye su ma wóorul ne gërëm na ma defut ma fi tuus laa fi def dara laa fi def ngërëmu dong laay wut yàlla ma ko may tamay leen maa ngi sant itam wala ñu ma àndal liggéey bi di jàngale alxuraan tudd ñu leen maa ngi doon bëgg sax ku tari baa nga ne ci xalqab diw la nekk ay yàlla daa bëgg itam ñuy wéri mbir yi ña ko def laha ma kasabat wala kum ma kasabtum laha ma tilka ummatun qad xalat laha ma kasabat wala kum ma kasabtum nay wax ne dong bii ci diw la jànge allahu moom mooy tax a jiw baa bañ a tudd ko ndax moom daa bañ a gis boppam loolu moom alhamdulilah rabbil alamin noonu lay gën ñi jublu ci daara bi itam mooy ñi ngeen gis ni ñu am lu ñu sol lu mandargawoo sallahu man danaa rut sax ndax mbooleem lu ñuy gis fii ñoo ko def mbaar mi muy baas bi rajo yi lépp ñoo ko jël ci seen xaalis boo def lépp ñoo ko def dara laa ci dugg loolu nag ak sant yàlla nag moo xam ne bu màgg bu rëy la ak cant mooy dolli li ñëwagul ak cant koy indi li fi ne ba yeggal ak cant koy téye boo gisee ak cant rëy mooy la ñëwagul da koy ñor di mu ñëw li fi nekk mu téye ko ba dem la in shakartum la azidannakum ay ci moo baax waaye la in shakartum waat naa ne bu ngeen ma delloo jukkal sant ma waat naa ne dinaa leen dolli la azidannakum yàlla na ma dimbale ci ñu mën ko sant salaam woon naa kenn ci dongaam yi dafa ku la bëgg laa waaye maa ngi lay dimbale saa yoo sëlmalee nga ne allahumma a'inni ko mën a jàngale allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik ci ñetti baat yooyu bu ko yàlla dimbale daanaka amatul yàlla dimbale doo ko fàtte ku yàlla dimbale ma doo fàtte yàlla doon awwaabu nemam daawuda wadkur abdana daawuda zal aydi innahu awwaabun di awwaabu nemam sulaymaan wa wahabna li daawuda sulaymaana ni'mal abdu innahu awwaabun di awwaabu nemam ayyuba inna wajadnaahu saabiran ni'mal abdu innahu awwaabun awwaabu nemam baax na awwaab man de yàlla na ko yàlla defal su ma doon daa am ay baat yu ñu indi ci alxuraan ay muxbitiin wa bashiril muxbitiin ay gars yooyu foofu ñu doon wéyee ah kay xam naa li tax ñu xam ne dina idaa zukira Allahu wajilat quluubuhum mooy ñam ne wa liya'lama alladina utul ilma annahu alhaqqu min rabbika fa yu'minu bihi fa tukhbita lahu quluubuhum mooy ñam ne inna alladina amanu wa amilu salihati wa akhbatu ila rabbihim xool baal ñaari baal yu ñu wa akhbatu ila rabbihim ulaa'ika ashaabul janna hum fiihaa xaaliduun yàlla mbiri biir la soxla ci loolu inna ibrahima la xaliimun awwaahun muniib nee na gaa yu baax ya wa yad'uunanaa raghaban wa rahaban wa kaanuu lanaa xaashi'iin mu fekk si biir loolu nga xam ne ñu ko am dañ koy mutuwaal di dox tey dara dañuy soxla mais ñu wér di te wér ndax liñ koy xalam moo bëri afalam yaraw ilaa maa bayna aydiihim wa maa xalfahum mina as-samaa'i wal ard maa nga sama yi in nasha' naxsif bihim al-ard aw nusqit alayhim kisfan mina as-samaa'i inna fi daalika la aayatan li kulli abdin muniib kuy muniib wala balaa dinaa daaw kooku muniib la kooku moo sutale ci inna fi daalika la aayatan li kulli abdin muniib kuy sutale kooku muniib la mbokk yi noo ngi sant ñi ñu doon jàppale ci liggéey yàlla leen yàlla sa borom fay
noo ngi sant soxna yi sonn nañ lool ca waañu wa yàlla na leen yàlla sama borom fay su ngeen duggee àjjana du ngeen toog ak du ngeen toog rek fii la toog ñu ñëw ay waaj amu àjjana saxaar amu fa amat amu fa lahum maa yashaa'uuna fiihaa mu am lu ñu topp nag Basiru maa xaaf laa nekk xaaf waaw góor wala day naa waaw loolu neex wax allahu nazzala ahsanal hadiis noonu yéen nii sunu yaay danoo bëgg loolu papa sunu yaay ñu xam ñu bëggee ku ñuy sàkk mbooloo mi ñaanal ko la noo ngi sàkk mbooloo mi ñaanal ko bu baax a baax yàlla na ko yàlla sama borom fay te yàlla na ko yàlla sama borom dëgëral noo ngi ñaanal suñu Seex Rasiid nii nga xam ne moom bi nekkal suñu baay ni nu jàppe suñu baay lañ ko jàppe ndax mooy suñu baay noonu ak Seydi El Hadji nga xam ne moo topp ca moom ak ñëpp ba dugg suñu baay lañ leen di xool ndax sama baay daa mënoon a jàngale daa am bis boo xam ne dama doon tudd doom muy maam Ndiaye léegi ma la tudd sax xaw naa doon xam nga man ku ma jur ma doon ak la xam suma yaay ne ma sa baay ngay yëgle ma ne ma téléphone ba di yëgle àllarba de ma ne ah ma ne daa mel talaata laa jàngoon ma ñëw ne ko jàpp loxo ma ne maa la gën a xam ne talaata la boo gisee ma indi la ko ci àllarba ji mooy suñu Seex laay sàmm kàddoom dañoo génne ci hôpital bi mu ne xaadi mën naa dàkk de bay dàkk àllarba kàddoom ko laa bi mu dee loolu dafa doon jàngal boobu dafa moo doon jàngal te dégg naa la jàng yi tam xam naa yàlla na ko yàlla yàggal dafa yàggal bi ñu jëba ñëpp man njabootam bi laa gis ne ñoom ñëpp benn lañ ak ñi boobu ñeneen sax waaye ñoom laa gën a xam ci gàttal yàlla bu saytaan dugg seen diggante maa ngi sàkku ñu ñaanalal ma sëñ Fallou Ndour fii ñu daal di doon yàlla bu wàcc ab liggéey yàlla na yàlla yërëm ko te yàlla jéggal ko ñi nga xam ne ñoo jàpp ci liggéey bi yëpp noo ngi leen di ñaanal sunu bokki police yi nga xam ne ñu ngi ci biir baax bi biñu tàmbalee ba léegi di ko tàmbalee ca commandant Ndiaye ak sañ lëttiir ñoom ñëpp bu ma demee wax leen ko dañ ne ma alhamdulilahi ñaata nga soxla la ñu wax ma ne leen naa soxla juróom ñëw nañu maa ngi sant itam keneen koo xam ne dama ne ko damaa soxla ak courant mu ne mbaa koy ci dara ma ne ko déedéet mu ne ma danaa la ko indil ba ci sukutu daara nan ko waxee noonu la ko defee kon lépp jëlee ñoo di ko ba ci buntu daara bu nekk noo ngi sant itam ñi nga xam ne ñoo nekk ci kon bii te teeru daara ji rawatina ñoo xam ne bu ma leen sant daara ji ñu ma leen sant mooy waa soxna Xadi Lo soxna Xadi Seen laa bëgg sama yaay daara ji gis nga këram dañu ko daanaka dañu ko bàyyee fa la lépp nekk mbokk yi maa ngi jeexal di wax ne yàlla bu fi lu baax la yàlla bu yem fii yàlla na yu rek di gën a mën a def lu baax yàlla na yàlla dimbale ni gën a mën a def lu baax yàlla na yàlla dimbale ni gën a mën a def lu baax te lépp lu baax la ñu def yàlla ko yàlla sa borom nañu su ma amee lenn lu ma fàtte ci sama gàttu xel la ak sama xel mu ñàkk mën a jàpp waaye su ma sañoon mbooleem ku ma war a jaajëfal ci barab bi dinaa la jaajëfal noo ngi sàkku ñi ñu doon jox ay neexal yàlla yàggal leen tàmbalee ko ci Baye Sëñ Njaay Ali fa moom laa dale alxuraan nekkoon ba sama ji suñu sifur laa suñu su arsi ak suñu alaaji mi ñëwoon léegi nga xam ne bi ñuy wax loolu lañ dugg ci pasfal bi ci moom laa jàngee ba mu ko alxuraan door fay jógee dem laxas yaaram binde fa kaamil beqee fa sëñ Mor Fa moom itam kasari képp koo xam ne mas nga maa wax dara ci alxuraan daal su ma soñoon dama lay feral weesu naa boobu su ma képp kuy jàngale alxuraan ci ëtt maa ngi seedaloo yàlla li maa ngi seedaloo saa borom te xam na li may wax su ma soñoon képp kuy jàngale alxuraan mu fekk dafa nga nekk jox la ak ëddiye yàlla xam na mbooleem kuy jàngale alxuraan kay yéene ji ma am ci yow yàlla na ma ci yàlla wut su liggéey bu rëy ngeen yor te mooy wuutu yàlla ci li mu waroon a def ci jaam yi yàlla bu ñëwoon kat du weesu li mu nu jàngal nii innahu alim hakim Muhammad Sall Wuld Abdou nee na innahu alim hakim lii ulu yi kenn mënu ko tëj bët fii ci àddina waaye li hikma yi du nu bàyyi te wàcciwul alxuraan moo tax ma ne innahu alim hakim yàlla bu ñëwaatoon fi bu ñëwoon fii ci àddina tey sax xam naa du fi ñëw waaye bu ñëwoon tam du weesu lii mu ngeen di jàngale suñu ko jàngale suñu ko jàngale yéen ñi jàngale afaan yàlla fi yàlla bàyyi yàlla na yàlla nangul seen liggéey bi yàlla bu sa am yoon man nag maa ngi seetlu bu baax a baax ne su liggéey bii nii seytaane yi tàmbali di dugg billaahi ni ci tàmbali
billahi mi ngi tàmbale bi yàlla xam na man damaa xamul ba xam ñun danoo ji moom bu yàgg ñu jékki-jékki rek gi génn ay gëléem yu ñuy war di ko dugal ci baas gis naa ah man naa bañ a wàññi daal de waaye man loolu rëy na fi man ak oto yu dugg ci barab man daal loolu ciwuma waaw lii sax daa mënta ñàkk doon waaye kon duñ ko def yàlla xam na waaye doonoo jàpp ne buñ ko defee xëy na di mën kaa jëriñ liggéey bi daa aaja ñoŋal de moom dong mooy suñu sànni tàcc buñ ko ñàkkee ñàkk ëtt na ñàkk àllax ne yàlla xam na sonn bi ñuy sonn ci mbaar yi di yeewu fajar di yeewu njël billaahi bu ñàkkee lii duñ texe ëtt na duñ texe àllax yàlla nu yàlla sa borom dimbale ba mën a sàmm liggéey bi yu bëri dugg na ci yu bëri dugg na ci yàlla nu yàlla ñoŋal ci suñu xol yi ba duñu sànq liggéey bi yàlla ñu ko tegaat ci loxol sa borom yàlla ci nam gën a rafetee wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu jërëjëf seen xaalis yal na yàlla may ak sellal yal na yàlla may gërëmam